ami internet yombal nuy nañ len ziar nañ len namon nañ len lolu nak gej nañ ci sé lolu itam gej nañ def émission lolu liko waral nak moy nek ci ay yeneen activité rek moñu xojoon a ak sama goor sama xarit donc tay nak ñu ñew fi ci bourg 1 hein bourg 1 ñu fassiyene nak wax waxtane ak yeen ben kër go xamanteni dafa nek en vente man ci ak sama frère donc ma bay ko rek mu nuyo après ñu Salam alaikum jeni ni setan ma andak sama xarit kadja dafa xew mi ngi ni dafa xew gis nga cap virus bi gis nga lum aligné ci 25 décembre bi décembre obligé waaw lool la tay nak comme dim ko waxe ñi ngi fi ci mbour 1 ci ben kër go xamanteni danaka bay la et puis sarewul dara ak talé bi danaka amna 4 chambres salon kër gi nak ci prix bu xewale lañ koy joxé et yaakar na ni gis ngeen ko di ngeen gis image après vraiment ñi ngi wax ni rek képp ko xamanteni soxla nga ko rek danaka yombal loolu fi ñëwé pour wa Sénégal yépp danaka kër gi mom kuko am dal am nga kër voilà kuko am dal am nga kër comme ni ko makumba waxé 300 mètres carrés là hein? Donc li nekk ci kaw fi mo nekk ci souf donc 4 chambres salon ben chambre mo am douche intérieur benen bi ci yenen ci dess yépp douche normal ak cuisine ak balcon bi ni ñu taxaw donc gis nga makumba comme bo taxawé né amna espace aussi ci souf mu melni soko bëggé modifier aussi mën nga ko modifier comme nu mu la né waaw soxna kadja lolu amna solo trop je pense que parfois nit ki da fay bëgg plan bopam mais ki danaka bo ñëwé architecte moko défar bu taxaw mais nak so bëggé modifier aussi mën nga ko def et je pense que tamit comme li ñuy waxat di insister ci prix bi rek prix bu doy war la prix bu yomb bu abordable yaakaar na ni ñëk jël la li mom dëkk jël la parce que dafa nek en pleine ville sori wul dara ak stade la dior bi kon yaakar na ni dal kër nga ni quoi voilà kër nga ni nek juste ci moins de 5 minutes ci talibia moins de 5 minutes ci talib donc mi ngi non comme niñ leen waxé rek néna la suñu slogan moy sénégalais bu nek am ben kër mo waral nak sa suné ñuy dem di wutal di leen wutali à votre place di ko tek nak ci site bi pour fassiyene du dotul soxlaati yeen ngeen di sonu di weur wala di ki ak yoy bu ngeen tapé rek www.yombal.com ngeen xol keur gu len neex mo xam terrain mo xam keur mo xam auto mo xam lu meunti doon bo len wote ci numéro bi rek inshallah d'ailleurs numéro bi dinañ ko afficher ci boru écran bi len wote rek di ngeen am prix nak bu yomb la liñuy wax yexati ñak rombati reccu waaw di remercier sunu cameraman bi batch jinné ñing koy remercier bu baax baax waaw image bi graw la yoré waaw vraiment comme niñ koy waxé rek ki ma kadja dafa xew gis ngeen ko num aligné ni waaw gis ngeen ko dé waaw waaw gis ngeen mi ngi ni test info ñi ngi ni test info ñom innover rek waaw ñom lu bess tak lañu di andi diko jox askan wi parce que yittem yep mom moy askan wi di jot ci li nga xamanteni moy les informations ak tamit li nga xamanteni mom moy dekk way bayiwuñ dara l'essentiel moy ñun sa suñu yéwo rek ñi ngi dugg pour mëna genn li nga xamanteni moy information yi ak tamit mbekté askan wi kon donc kërëngi ni waaw donc mi ngi nonu tout est naturel dañ leen di baye ak suñu cameraman ah bacc comme ni ko waxé mu défal ñu touru kër gi won ñu ruqu ak ruqu ruqané man bacc yow kër gi dama sax neex ma sha Allah ah donc mi ngi nonu ñu baye rek bacc mu won ñu ruqu ruqanu kër gi Polish pay, I'm a mana. Hey, sunu mbokk kër tele gi bonne fête de Noël wa ndax Sénégal gis ngeen dekkou jamm la ku nek ak sa fête kon yeen ak sen fête ni ngi len di ñaanal bu baax ngeen fété ko bu baaxa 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 baax wa di wax sama mbokk yi nga xamne ñoo juliti aussi tamit ñi gëna japp sunu mbokk kër tele gi ndax tay ñom ñoo ayé wa tay mom dekk bi day neex wa tay mom dekk bi day toj forum muy neex muy jolli ginaari di daxé ak yenen affaire ci sawane yoy nek ci biir